képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim manaafi'al awtaan président Macky sama soppe cofeel gi moo waral ma lay adressé kàddu yi parole yi mënoon naa la ko bind lettre wala ma jaarale ko feneen waaye damay préféré Sénégal yi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp jot ci pour ëllëgay tax damay bañ non seulement visionnaire la waaye damay seetantal ak a xor-xoral damay bañ rek da daloon Mobutu dal la Mobutu dafa am yu ma ko waxoon ba noppi jëloon seede ni ko yii ma lay wax boo ko deful di nga daw génn réew mi la ma ko waxoon noonu la demee loolu laa lay bañal moo tax li may wax nii damay jël seede Sénégal yi yépp ta soppee wax ak yow xam nga ni sa soppe la te yaa ma waxoon ci téléphone ni man sawaay la bu fekkee sawaay laa nag su ma la waxee dëgg da nga koy nangu dëgg gi mooy lan fii nga toll nii yow ak ci mandat bii li lay arrangé waa réew mi mooy sa parti bii nga wut koo wóolu dénk ko taxawal gouvernement d'union nationale kuy borom xam-xam ku nekk technocrate yi ak ñi nga xamante ne bi ay homme politique la ñu am homme politique bokkut ak politicien nga taxawal gouvernement d'union nationale boo xam ne ñëpp ci gis seen bopp ñëw ma la nga bàyyi sa parti mais da nga koy dénk ku la doy concentré wu ci mbirum réew mi boo concentré wu ci mbirum réew mi bientôt fii ak ñaari at ñetti at da ngay am résultat bu doy waar bu satisfaisant boo xam ne day bégloo Sénégal yi soppee wax ak yow nag parce que dafa am lu ma lay bañal te man visionnaire la te dafa am yu ñu ma woon am yu ñu ma wax moo tax mënumaa ñàkk parce que ëllëg gi si biir damay jël peuple bi seede waaw ñëw ma la nga def li ma wax de ndax chef d'état nga waaye am naa droit wax leen li ma gëm waaw ndax man bu fekkoon keneen a fi nekk ku dul yow ba tey sama révolution taxaw na bu yàgg parce que démocratie bii dañoo yor bu ko gën idéologie yi fi nekk nii yi ngeen fi doxale réew mi danoo am bu ko gën waaw danoo am le réalisme africain waaw léegi nag man li tax ma jàpp la ñëpp xam nañ ko li tax itam duma la lâché ñëpp xam nañ ko bu loolu amee nag bu dëgg jotee dama la ko war a wax publiquement waruma koo xumtoo man dafa am lu ma lay bañal te itam nag fi ñu toll nii peuple bi wax dëgg yàlla ñoom lay gën a féeteel ci yow ndax sama relation ak yow relation personnelle la ci président bi ak citoyen bi ak ñaari soppe waaye bokkut ak nag la majorité du peuple waaw donc bu ngeen fexee ba peuple bi kontaan man ci laay kontaan waxuma man sama bopp ak sama njaboot de ak suñu projet yu ngeen di tànkam loog yooyu waxuma yooyu waaw li ma ñor maa ngi ci waaw lii sama métier mooy tagg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul loolay sama métier ma soxla ci leneen bañ naa ko ba fi ñu toll mbirum war a waaye yi ñuy wax oto nii damaa fas yéene di wut yu màggat waaw ndax ko tedd gi dafa am lu ma woon ba noppi am lu may dunduloo waaw dunduma leneen bu ko defee nag yow te dama bëgg am ndam ci yow li tax ma bëgg ko mooy li tax ma jàpp la jërëjëfee Sëriñ Bamba ja ca Mbàkke moo tax looloo dox sama diggante ak yow bu ko defee nag moom fi ñu toll nag suñu projet de société war nañu ko génnee dans quelque temps bu génnee bu fekkee intégré wu leen ko bu ngeen ci nanguwul dañuy devenir nag ay opposants parti de la vérité day mujj devenir parti d'opposition te yooyu yëpp mën naa ñàkk wax dëgg yàlla lii daal laa ne la woon dinaa la ko adressé waaw te lu ci xaw a ñagas nga baal ma ko waaye li mënuma koo ñàkk bañ a wax waaw dina am nag yu ma leeral ci fan yi ndax dama war a nekk dajeeg taskati xibaar yi am lu ma leeral yu baree bari ndax sama révolution dafa jotte ci fànn yëpp la waaw religieusement culturellement politiquement waaw sama révolution moom ci domaine yëpp la waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi ba ngeen waa réew mi ngeen baal ma àq nag masalaam a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim manaafi'al awtaan président Macky sama soppe cofeel gi moo waral ma lay adressé kàddu yi parole yi mënoon naa la ko bind lettre wala ma jaarale ko feneen waaye damay préféré Sénégal yi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp jot ci pour ëllëgay tax damay bañ non seulement visionnaire la waaye
damay seetantal aka xor-xoral damay bañ rek da daloon Mobutu dal la Mobutu dafa am yu ma ko waxoon ba noppi jëloon seede ni ko yii ma lay wax boo ko deful di nga daw génn réew mi la ma ko waxoon noonu la demee loolu laa lay bañal moo tax li may wax nii damay jël seede Sénégal yi yépp te soppee wax ak yow xam nga ni sa soppe la te yaa ma waxoon ci téléphone ni man sawaay laa bu fekkee sawaay laa nag su ma la waxee dëgg da nga koy nangu dëgg gi mooy lan fii nga toll nii yow ak ci mandat bii li lay arrangé waa réew mi mooy sa parti bii nga wut koo wóolu dénk ko taxawal gouvernement d'union nationale kuy borom xam-xam ku nekk technocrate yi ak ñi nga xamante ne bi ay homme politique la ñu am homme politique bokkut ak politicien nga taxawal gouvernement d'union nationale boo xam ne ñëpp ci gis seen bopp ñëw ma la nga bàyyi sa parti mais da nga koy dénk ku la doy concentré wu ci mbirum réew mi boo concentré wu ci mbirum réew mi bientôt fii ak ñaari at ñetti at da ngay am résultat bu doy waar bu satisfaisant boo xam ne day bégloo Sénégal yi soppee waxee ak yow nag parce que dafa am lu ma lay bañal te man visionnaire la te dafa am yuñ ma woon am yu ñu ma wax moo tax mënumaa ñàkk parce que ëllëg gi si biir damay jël peuple bi seede waaw ñëw ma la nga def li ma wax de ndax chef de tàng waaye am naa droit wax le li ma gëm waaw ndax man bu fekkoon keneen na fi nekk ku dul yow ba tey sama révolution taxaw na bu yàgg parce que démocratie bii dañoo yor bu ko gën idéologie yi fi nekk nii yi ngeen fi doxale réew mi danoo am bu ko gën waaw danoo am le réalisme africain waaw léegi nag man li tax ma jàpp la ñëpp xam nañ ko li tax itam duma la lâché ñëpp xam nañ ko bu loolu amee nag bu dëgg jotee dama la ko war a wax publiquement waruma koo xumtoo man dafa am lu ma lay bañal te itam nag fi mu toll nii peuple bi wax dëgg yàlla ñoom lay gën a féeteel ci yow ndax sama relation ak yow relation personnelle la ci président bi ak citoyen bi ak ñaari soppe waaye bokkut ak nag la majorité du peuple waaw donc bu ngeen fexee ba peuple bi kontaan man ci laay kontaan waxuma man sama bopp ak sama njaboot de ak suñuy projet yu ngeen di tànkam loog yooyu waxuma yooyu waaw li ma ñor maa ngi ci waaw lii sama métier mooy tagg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul loolay sama métier au ma soxla ci leneen bañ naa ko ba fi ñu toll mbirum war a waaye yi ñuy wax oto nii dama fas yéene di wut yu màggat waaw ndax ko tedd gi dafa am lu ma woon ba noppi am lu may dunduloo waaw dunduma leneen bu ko defee nag yow te dama bëgg am ndam ci yow li tax ma bëgg ko mooy li tax ma jàpp la jërëjëfee Sëriñ Bamba ja ca Mbàkke moo tax looloo dox sama diggante ak yow bu ko defee nag moom fi ñu toll nag suñu projet de société war nañu ko génnee dans quelque temps bu génnee bu fekkee intégré wu leen ko bu ngeen ci nanguwul dañuy devenir nag ay opposants parti de la vérité day mujj devenir parti d'opposition te yooyu yëpp mën naa ñàkk wax dëgg yàlla lii daal laa ne la woon danaa la ko adressé waaw te lu ci xaw a ñagas nga baal ma ko waaye li mënuma koo ñàkk bañ a wax waaw dina am nag yu ma leeral ci fan yi ndax dama war a nekk dajeeg taskati xibaar yi am lu ma leeral yu baree ndax sama révolution dafa jotte ci fànn yëpp la waaw religieusement culturellement politiquement waaw te sama révolution moom ci domaine yëpp la waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi ba ngeen waa réew mi baal ma àq nag masalaam. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.